asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen dalalaat ci suñu chaîne bi di ñëwaat ci suñu jàngat yi ñuy def ak taxaw seet lu ñuy def ci suñu dundinu société. tey nag message bi ñu ngi koy gën a adressé ci suñu soxna yi mooy jigéen ñi. li ñuy wax nii nag mun nañ ko wax ci góor ñi waaye dañoo préféré tey wax ak soxna yi. beneen yoon bu fekkee dañuy wax ak góor ñi aussi ñu ñëw ci incha allah. keroog dama dugg oto am ay soxna yu ma dégg ñuy waxtaan mais waxtaan bi ni mu sérieux dama leen interpellé ma ne leen li ngeen di wax ni réalité la wala théâtre la ñu ne ma théâtre la. après nag ma am ay kàddu yu ma yëkkati jëmale ko ci ñoom bàyyi loo leen xel yi ñuy gis ci théâtre yi fekk du ay réalité. moo tax idée bi ñëw ma ne naa ci def benn jàngat waxtaan ak ñëpp soxna yi nga xamante ne yenn saa yi ñoo nekk ci seeni néegu sëy wala ñi ci nekkul sax yenn saa yi bari na lu ñuy gis ci ay théâtre dañuy foog ne réalité la wala dañuy foog ne mbir mi noonu la war a demee. waaw li may gis ni ci télé bi wala li may gis ni ci théâtre bi kër gu mel nii man suñ fekkee war nañ ma takk ci kër gu mel nii laa war a dem te xamoo ne yow ñii di jouer théâtre amaana dañoo dem xool benn kër bu rafet ñu àbb ko wala dañoo dem ci kër yi nga xamante ne dañ koy louer ñu louer ko pour jàllale fa dara yow nga gis kër gi rek jàpp na kër gii nii réalité la man tamit buñ ma takkee fii lañ ma war a yóbbu loolu benn njuumte la. beneen bi mooy yenn saa yi li ñuy gis ci wàllu mbëggeel te boo xoolee théâtre yëpp loolu la ñuy jouer nga jàpp ne waa ji nekk ci théâtre bi wala soxna si nekk ci théâtre bi mbëggeel bi ni mu koy doxalee man aussi noonu laa ko war a mën a amee. nga gis koo xam ne ci théâtre ñoom ni ñuy doxalee nga gis koo xam day ñëw xeeb jëkkëram wala xeeb li ko jëkkëram di defal wala xeeb ni jëkkëram di doxalee ak moom ci wàllu mbëggeel bi mu ko bëgg ci biir néegu sëyam. kon li français naan détrompez-vous mooy nañu delloo si waat suñu xel xam ne loolu ay théâtre la nekkul ay réalité. bu fekkee yaa ngi sa néegu sëy nekk ak sa borom kër mu nekk ak yow ci nekkin boo xam ne bu rafet la te nañ jàpp ne amul kenn koo xam ne mat na nag loolu nañ ko bàyyi xel bu baax. mun ngeen jóge ko daanu ay njuumte di am ngeen di waxtaan di defar di xool noo leen di avancer les mbir yi bul seetaan mbir yooyu ba yooyu di la influencer nga jàpp ne waajee nekk ci théâtre bi ni muy doxalee ne yenn saa bu wàccee indi fleur yenn saa mu génnee soxnaam yóbbu restaurant ak yu mel noonu bul jàpp ne loolu moom mooy vrai amour noonu la ñu war a wonee mbëggeel déedéet. loolu ay mbir la yoo xam ne yenn saa ñoom benn moment lañ koy def jouer ci pour ut ci xaalis. kon yow loolu bu mu tax nga xeebal sa borom kër yi nga xamante ne moom mu ngi koy def ak yow mi ngi xëy di liggéey di la indil dépense di la bàyyi xel boo feebaree mu jug pour faj la nekk ak yow nekk ak say njaboot di waxtaan ak yow di kaf di foo di ree. soo amee loolu nga gis leneen jàpp ne loolu la war a demee ba nga ñëw xeeb lii yaa ngi ci njuumte bu rëy. kon théâtre yi li gën nag lay wax dëgg yàlla mooy éviter ko sax bañ kaa seetaan surtout nag yi am ci jamono nii te li ci metti mooy buy am da nga gis nit ñi daw di ko seetaan wala sax buñ ko dugalee ci chaîne YouTube yi nga gis ne ay nangami junni nit seetaan nañ ko ci benn fan wala ci ñaari fan. waaw te li ci ëpp nag ay jigéen lay doon te dañ leen di jaay benn illusion boo xam ne amul. kon nañ ci bàyyi xel bu baax loolu ñuy gis noonu ay nit la yoo xam ne dañoo daje di wut koppar waaye yow da ngaa nekk ci néegu sëy nekk fa di jaamu yàlla xamal ne sëy boobu ngay def jaamu yàlla la danga cee war a góorgóorlu waroo xeebal sa borom kër dara surtout nag ngay jéem a comparer yow li ngay gis ci télé bi ak li ngay dund loolu njuumte la. moo tax boo gisee l'islam gënoon tere ay génn loolu ci la bokk. léegi nag génn bi nekkul sax nit ki génn ak ay tànkam dem waaye téléphone am bi mu yor yi muy seetaan ci wàllu esthétique ci wàllu ay théâtre yu mel noonu day mel ni ba léegi muy génn rek lu mu gis rek jàpp ne moom mbir moom war na ko am wala mbir mi noonu la war a demee. kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. aywa jërë ngeen jëf ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon incha allah.